Salam alaikum Boki, Ambekte Kontana Sasunek Ninlen Kadonwahe, Trioubi TV. Information you sur rapide sur Trioubi TV. Taïnak Nidafati Abdiego, Bonio Fiki Mbour, Mbour, Krosma Sali, Velingara, Fiki Berzeri Hinan, Walanganeko, Ferme Hinan, Taïnak Nungiti, Hinan E, Finga Hamantani, Moi, Krosma Sali, Velingara, Pape Ousmane, Fosenevede, avis de transfert extraordinaire. Boki Internet, Ninlen Diziare, Machallah, Ninlen Kontane, Bahaba. Transfert ben agneau exceptionnel nga xamantene Trioubi TV non lay defé sa su nek ci moment yi upp solo ma sha Allah ci lañu ñew indil leen xibaar yi nga xamantene élevage vraiment ay innovation yu doy war mais nak mbokk yi tay nak ci bëssu dimanche bi Di wax ni tay ji képp ko xamanteni am nga loy jaay rek contacter Trioubi TV ci sponsor yi ci accompagnement bi tay bo mu xolé moment bi tay kirène lañu andal pa Ousmane képp ko xamanteni yaangi sétan Trioubi TV ci ben message bo bëgg lancer wala tay ben produit bo jaay bo ñu contacter ñu lancer lako defal ci communication publicité bu extraordinaire tay nak vie ci Berzeri Hinan avis de transfert bu extraordinaire dina ñew ci Omar Anne ma sha Allah mais tay Omar ma sha Allah besu élève tay Omar bëss bu yëngatu ndax tay da ngay gis ne ñaare transfert heure bu amé ci digënté jënd ak jaay da ngay gis ne élevage dañ ci wone ne djégo yi kay am mouvement mu ngi am tay bëss bi nga audio studio bi ciakar lu mbokk internet bi de transfert ba ma ngi ziar ba pass ma ngi ziaré ci ziaré ko sama rek ñepp ñu bëgg nga xamni mo ngi suivre studio bi di ziar nga xamni ñoo déplacer wu ñu tay ci transfert bi di ziar aussi sama waay sama jëj sen di ziar ko tay contane tay koy remercier mais tay agno jeune mam mom la ñu jël war ko yobbu Mais choix jeune mal. Choix jeune mal, on peut faire par le biais de guet. Géej comme ni ko pa Ousmane waxé nga nek jeune éleveur xam élevage bi bëgg ko yag ci nek di gungé ay éleveur di and ak ñom mais lima lay ñëk laaj moy lan motax nga défé transfert bi fi ci Berzeri Hinan waaw mbay balaay ma lay nuyu di la ziar di nuyu bép éleveur bu nek Sénégal rawat na ñi nga xam ni ñu fi ci bir Berzeri bi féké transfert bi waaw di wax ni transfert bi lutax ñu ñu ko fi parce que dañuy déllo ñukal wa Berzeri Hinan rek parce que vraiment papa Omzo fi la indi won yaaji mu nek agnel ñu bolé ko tay ji ak numéro 10
une chaleur mu top ko donc tay buñu amé dom tay mu nek jeune mâle bu nga xamné amna potentiel donc buñ kay transféré indi ko ci bergerie bi lay don lo xamné da nga délo bergerie bi ñukul da ñu indi ko fi pour défé transfert mais tay ji sa digënté ak wa xinaan ak vision bi nga amone ci numéro 10 ba andil ko agnel bi pour mu sayir ko man nga ñu ci expliquer touti waaw xam nga numéro 10 man dafa mësa nek mâle bu ma gëm parce que man mal dafa am critère yo xamné bu ko mal amé man dama koy ñëmé man sa bob bu reuy nga am ossature caisse yor furo bu reuy man no mënta mel dama lay ñëmé même bo amé 50 cm hauteur sa dama lay ñëmé li jëntiwo hauteur bi non li jëntiwo moko parce que ndax lan critère géniteur yi may wër mo ngi ci yaw muy ban muy tay ji bob bu 10 ossature caisse falere bu reuy ba paré nga am furo LCS waaw sama poulain la nak lolou bu ko mal amé même so amul hauteur parce que japp na né mal so amé yakh man japp na ndey jour hauteur jour ñol mais ci côté yaayu xar fan la bok yaaji doomu gawan la gawan mo ngi nek doomu Mohsin Sior Mohsin Sior mo ngi nek doomu Mohsin bu mag bo ak Clara Clara nek doomu ci Yassine Clara nek doomu ci Yassine ma sha Allah mais tay bala mam di ñew tay bi nga ñëwé sa digënté ak Omar Fall bergerie xinaan fu mu exposé nga nekk fa toujours nga nekk fi muy suba di ngone weekend di ana relation bi da fay bax tay ji ñi sétam xamni élevage mën na lu né da fay bax tay ñu xamni digënté yi da fay am solo ñukay sam ñukay topato waaw mbay balay xam nga xinaan mom vraiment samay nit lañ mën na japp ni sax fu mu toll ni famille la man ak ñom parce que ay nit yu bax lañ nekk ay nit yo xamni vraiment yow amna lo xamni xam nga ko ci parce que ñew nga fi du ben yoon du ñaar yoon waxtaan ci côté muy ci Omar muy ci Moussa donc ay nit lañ yi nga xamni depuis ñu ñew ci élevage man japp na ni dañoo ñew di yok mais ba légui wañu ci dara parce que vraiment bo xolé lu muy wer de xinaan lu muy gëné ci ay employé da ngay xamni mo ngi tax élevage di jëm kanam parce que élevage tank ya nga mëna liggéey lo ak ñu bari rek da ngay gis ni au moins chômage bu bari dina wañeku te vraiment bergerie bi mom wax deug fa neex yalla ay nit yu bax lañ tay ji pa Ousmane fofu lañu dugalé mam cheikh ak cherif ma sha Allah tay ji do waxé ki nga xamantene moy mursid junior fo nga wax yaaja te yassine ba te mursin ba dañ lay dalal cherif mboj bala mam cheikh ñom pa Ousmane mam même touti mam lima tokas fam la fam solo bon écriture bi ferme xinaan du bergerie xinaan ha ferme la xinaan mooy njariñ bu mu am bergerie nag dafa mel ni rek góoru benn jabar foo dee yoo kaña yéen a yem point barre kii du bergerie ferme xinaan la l' élevage au service de l' économie dafa laaj dëgg-dëgg pour mu leer fii foo xoolee li fii wëlbatiku ci génétique kenn xam nu mu toll mbuur nag tàmm nañ la wax ñu ne bopp ba 10 crâne mais sànq ma ne bërek gis jinmaar bi dama juuxu yaram bi dafa bàyyi ba pare karawu lapin bi kër la bi waq bi fro bi testicule yi testicule yi pap testicule maa am 5 ans la tax waaye non attends ndox ma fees fa dell fu tëbee rek bu jàpp mais maam macha allah mais maam tey jeune maari boo ko jógoon ci laal capital génétique bi tey nu koy déggee waaw asalaamaaleykum vraiment maa ngi leen nuyu baax di leen ziar vraiment ngeen ngi tëlu ak contentement bu baax ci vraiment li nga xamante ne xew na fi muy recrutement bi nga xamante ne muy homme zoom nekk recrutement bu jéggi dara mais nag femme loo xamante ne wax dëgg yàlla su xewee wax ko day farata parce que vraiment géej aussi tamit ñu ngi koy félicité moom bi nga xamante ne vraiment moo jambaar la connaissance deuxième point mooy geste bi nga xamante ne def na ko ñëw xinaan nekk fi ba ñëpp xam ko fii la nekk borom xinaan may ko ouverture ba mu ñëw tey jii sax andi ko fëbëram sayir tey jii ci numéro 10 juddulu jeune man exceptionnel nit gis ko bëgg ko dëgg yàlla Omar Anne di doomu ndayam di léppam wax dëgg yàlla démarche ko ba xar bi tey jii Omar Anne jël ko jox ko nitam géej deful loolu dem jëlaat xar bi andiwaat ko tey jii fii nga xamante ne fii la maanaam pour reconnaissant daanaka geste bii rek mos naa ne incha allahu day barkeel loolu te tey jii boo xoolee tout maam ma égal tajulal géej ak kii waay non non non
gannaaw lolu ñu ngi féliciter Omar bi nga xamantene mom lañ tuddé xar bi mom bi nga xamantene moy responsable du jury bi mom mo yaatu yaatal ci yalla vraiment di nuyu ñi nga xamantene ñoo doon topato xar yi ci biir kër yi vraiment di féliciter borom kër gi encore vraiment mom mu ñu nangul li li avancement cham kessel kon vraiment wax dëgg yàlla di nuyu Omar Anne encore di nuyu Omar Khinane di nuyu Alassane Tambi vraiment ñoom ngañ cham Chérif waaw mbuur yi ñoom ñëpp vraiment wax dëgg yàlla macha allah di nuyu Tirio bi Chérif Mbaye Balaye wax dëgg yàlla ak réseaux sociaux yi nga xam ne lay fay di nuyu Naye Sow mi nga xam ne ñor cham ko ñor borom bram la jamono élevage jamono élevage mu nekk loo xamante ne xew nag machallah té jamm gi nak té lèr ci bir lool rek ko jeune mal bi da di ñëw doon xar bo xamantene référence la boko def jakké disposition yu mo la ci agent ko gis rek da ngay xam na li wax deug yalla machallah xar bi boko xolé courbe de croissance bi mu yorni buñ la waxé fimu bok da ngay xam ni la mëna parce que sank ya ci doon wax ba tuddu ci Mouxtine Junior ba Mouxtine Junior dafa nekkon mal bo xamantene même ñu élevage ñepp ko reconnaître ci mensuration ak niñ ko teggé Mouxtine jur ko te bo xolé jeexitalu Mouxtine da ñew ba ci Malik mu ñu mëna nat ci concours bi passé maam ci hauteur 119 TP 140 LC 150 parce que lolu à chaque fois erreur il faut ñu koy xam ñu xam na ndaw Mouxtine nako jur légui Mouxtine mom lañ jël tek ko ci doomu ci Yassine bu ñaan Clara ko ci yaam doom Washington la Washington doom boy sére la yaaji doom biram jëm kon xar bi limu résumé ci dret lolu du tiaxat légui nak mom ngeyam mi nga xamantene moy mamam dafa laal ci ngeyam laal ci boum lakir la tiri surtout macha allah bu pa mansour mbon zixen mi nga xamantene moy ni jaay yu geej mo jëndoon benn mal bu tuddu boum latir ci pa mansour mbon doomu boum latir bu jigen ñu jël ko daal di koy tek ci doomu gawaan gawaan tay ji doomu Mouxtine Junior la yaayu gawaan di doomu masayer moy sa wad jur ko ak amika beng jaay xolo xolo mo tax xar bi macha allah moy lim pedigree doy tiaxat li le résumé lu bari légui nga jël ci numéro 10 mi bayam numéro 10 nak gaynde ko jur yaayam yaay numéro 10 di doomu salum ak amine ndaw abo amine ndaw nekkon 3ème vice champion saladam agnel kon ki jugul ci giiru ndanam wala bo gisé karam gi nu melni ak ni mu noyé ni li dalay wone li la meuna mel parce que ay mbokam kessé wax deug yalla mom moko sék parce que damay wax sank né numéro 10 tax muy def production bi amine ndaw xamnañ né pesant doro ko jur ak machallah légui amine ndaw dañu jël tek ko ci salum mu génné jigen bu jigen bobu ñu jël ko tekat ko ci gaynde mu jur numéro 10 bu jëlat numéro 10 tek ko ci ga doomu gawaan ta gawaan Mouxtine Junior ko jur yaay gawaan di doom masser Massaya doom may sa wat boy lebu jur ak Ramsès for la ma ñana motax vraiment Chérif xar bi ni la mëna mel numéro 10 tout top xar yépp fi ah pap parce que affaire bi lar na légui nak légui nak Ablaye dama bëgg ay gay ñow leen ni non li non bap so rebel ni parce que li mëna jugu so rebel ni ala babalay ñow ni babalay ñow non babalay ñow ci ay dret yépp dafa traverser wu ci mom li la wax ni ay boum latir lal ci ngeye lal ci machallah pesant d'or lolu yeb dafa dajé ci mom té pesant d'or koko xamné pesant d'or papi djé papi djé du jangat bim ko tégué ci machallah amine ndaw da génn don prototype bu ladum bu sotti ci jamonom poñé ko sandé naram faxam rum du kuman koku mom lañ débat ci salu mu génn juron koko ju tay ji malu bi Iliman Gadio yor Ahmed Gadio kon yoyu nekul tiaxan leg lay waw ku bëgg bop loxo ci kaw ku bëgg bop loxo ci kaw ak non xol bop rek ku bëgg bop loxo ci kaw da loxo ci kaw deggal lolu ku bëgg laas loxo ci kaw deggal lolu ku bëgg wet loxo ci kaw deggal lolu ku bëgg fo loxo ci kaw deggal lolu ko bay xur loxo ci kaw lolu visible boko dindé ci compteur courant yakku Ablaye Chérif néna mujj babu mujj bingal bonata gis nga ki di Mbaye Balaye ki di Chérif Mbodj ki di Pa Ousmane yalla bu iblis duggu sen digeunte ak humilité waye mam cheikh Dieye mi yorul pousso padias di bënn muy metti pousso bu sew la yor di ñaw te mbour daf ci am taxaway bu am solo barki yonent yalla mohammed bu déggé Khinane ni mi waxé ci
ci capital génétique gu xari nga xamné élevage zen la serif mbodj tay nga xol mu tudal le mouxine junior mouxine day ñew magistrat ñew cheikh job ñew xam nga mourid ñew daado ñew xada fi ñew mu dugat ci numéro 10 nga dégg numéro 10 dafa def passe décisif attaquant de pointe bu baax mbay balay jour la jour le setan nako pa Ousmane jour le numéro 10 def passe décisif numéro 10 koko jour gaynde gaynde koko jour du salum salum koko jour du mosour mosour koko jour du algor algor koko jour du ibrahim ibrahim koko jour du sar bu ndaw ak sar bu mag ñu tam élevage mbour dem din nañ ko genn gu tekk corne yu faible mais fa la mujjé barkel rek mu am sa ma sha Allah bay balay mi ngi lolu ah dañuy ñew nak ci bamba bamba lan la xamna ko xar bi binduna tab na yakku tab ba yakku ba pare am ay macération à 5 mois machallah xar bu xar la bo xamne xar bu yakaru la mais tay nga tim jeune mal bi ak tay bejri khinan tay nak parce que man yow suma djumul khinan dafa len sa gemmi la ko ndeuk degge sama khinan la sa khinan sa gemmi la ko ndeuk degge sama bergerie la lay wax lu am solo ni wa mbour yalla mo lay djel sere heureusement rek nga am ko mel mam cheikh djey heureusement mbour am ko mel mam cheikh djey deug la heureusement bu am ko mel mam cheikh djey parce que djey mam cheikh djey bes bu mu taxaw su djole cadeau nga na ma sha Allah la hawla wala quwwata champion la dañ ko lolu dañ ko nangul dañ ko jox parce que lolu day jox mais day lepp tolo dafa wara taré comme Ablaye ko waxé élevage ku xixane do dem élevage ku xixane do dem xam nga luy xixane demo diko té éleveur yi dañu mëna jëw mais xinan réna dire néna 14 raisons yépp nañ fa samp xinan parce que dama ñëw djébalu lay ñu né ma dess na benen xinan ak benen xinan mais bamba ndo fan mi ci mom la ñëk déggé xinan barké alcorane karim ci mom la ko déggé ba paré du xam xinan du berger ferme la merci ferme xinan mais tay loy wax tay lay bay da nga doxal waaw di nuyu mbokk éleveur yi ne ci aduna bi yépp vraiment di contane tay ci transfert bi nga xamné ñew ñen fi ci bergerie xinan diko fi def ci wa trio bi ma ngi leen di nuyu di ñaan yalla seen jamm yag parce que tay yeen ngi liggéey lu doy war ci élevage serif mbay balay wafa ousmane wax deug yalla yeen ñet ñep dañ leen di bëggé sama waji lay saw nga xamné xol bu rafet la yor grand khasim mom itam ñep bép communicateur serif wa mbouri bayuma kenn ma ngi nuyu ñep di ziaré ñep waye bo bëggé dégg dëgg da ngay ñëw ci bergerie bo xamné solution la pour élevage effectivement manam bergerie xinan solution la pour élevage dafa ñëw pour lepp lu jafé won éleveur yi mu yombal leen ko li tax ma wax lool ñu ngi taxaw ci xinan 1 amna xinan 2 amna xinan 3 ba paré xinan bi ñu nek Omar Fall mi fi né ak prioritaire bergerie bi dimbalé éleveur rek leen taxaw job xol yu rafet lañu yor waye bo bëggé dégg dëgg rek war nañu def transfert jeune mal bo xamné kulu éleveur bo soñal mu dagu sa bergerie effectivement jeune mal la bo xamné lepp critère bu ñuy tanné mal da ko am manam lepp lay xol finitivement ci xar bo xolé xar bi bëgg ko ci mom waye génétiquement lepp lu ñuy tanné xar bo xolé xar bi bëgg ko ci mom serif xolal xar bi wetu yaram bi mu yor dafa sakan am wetu los dafa bari bop bu damu ta damantul am mbartal fono bu touru am mbartal auteuru yel auteuru caisse waaw furo bo xamné lu mu tepp du répéter mom la xar bi yor xam nga li furo sama xam furo dama ko xam yow furo kat sama yefa tay bo bëggé dégg dëgg xar bi ñu la doomu numéro 10 la numéro 10 bi ni nek mbatay doon cheikh ñew kër mbay gisé man nekkon ci ma ngi mbay gisé bam taxaw ñu jaay ko fañ ko jaay ko diko jaayat man ma demone xoli numéro 10 jëndi wat ko andi ko bergerie xinan nga xam da nga xam nak parce que dama ko xam da ko xam xam nga li tax dama ko xam gis nga numéro 10 Ami Ndaw moko jur Ami Ndaw biñ ko ndikey tek ci salum Kobe Brown la jur Kobe Brown bob demba job at dudu cior ñoko jënd teye ko fi mbour Ami Ndaw doomu machallah la doomu machallah at passion d'or mais kan moy passion d'or kan moy machallah ki élevage au Sénégal la résumé ci auteur parce que tay buñ ne dañu jël Ami Ndaw tek ko ci salum yaayam juddu waye gaynde nek doomu salum ñu tegaat ko ci doomu Ami Ndaw ak salum numéro 10 judd amé xolal lool ki ni rek la mëna mel bo bëggé dégg dégg ah do fan dafa wax bu am solo ni la wara mel da fay baax suñu nawla yiñ ci fekk lima gëna neex ci ñoom dañuy yor ay responsabilité nek ay éleveur nak déwa dinañ gis nit muy communiquer ñu yaakaar né xamul xar wala amul xar
fekk ni da fay neub bopom di wax ci ay xari jambu tay dañ fa fekk Serigne Sané fekk fi ngañ jam wallahi deug la éleveur la Serigne ñewal ni Serigne éleveur da fay ñewal ni ñewal ni modeste wacce sen bop tay ngañ naka nga gisé transfert wallahi ba mbay balay ma ngi leni dalal avant tout di len jaajeuf la bu baax baax ba ci déplacement bi ngeen ko may defal bu ñu fi mbou ak Serigne ba Ousmane yow anterior bi yep rek wa di wax ne lepp liko waral rek moy tay mag bu joge rek amna lu ko yëkëti té li ñu jakarlo ni di jeune ma bi dafa doon jeune bo xamné moko juddul muy gëj doon sunu rak doon sunu lepp lakalé lool sax ko deug yalla ko xamné ni mo deug yalla li rek lañ doon xaté parce que élevage bi li day firnel na rek xar bu baax fepp la mëna juddé deug la waaw pour élevage yi gëna am ouverture wacc ci terrain bi xamné xar yu baax yi légui ñu ngi def diko ci ñaanal yalla rek suñu borom barkel amin li nga xamne tay ji mom lañ ko ci jox amin di ñaanal kiko jënd yi suñu borom defal ko ci barke allahumma amin waye nak buñu ñaanal koku dañuy gëreem ci Omar Hart parce que lepp mom la da ngon yak ko def waaw bu ko neexon xeb geej la ci berserie waaw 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 ndax tay ji ki ku ko tim nga xamne ki bu xam jaxal kon mom ñu koy gëreem bu baaxa baaxa baax diko ñaanal yalla taxawayam da rafet na ñu contar nañ machallah di ñaanal nak éleveur yi fi tew yépp suñ borom defal na xéwale ci barki machallah barki yonante bi waaw man sama turundo may balay muy ko xamne mom lay wax wa mbour ñoo bëgg na xam li may wax and nak mom liggey mais gis nga affaire du tapalé ñanciola newu ci ñanciola fofu moy di nga serif fofu bëgg and ak mom rek tapalel dalay door nga wacc karo yi benen bu top mom moy di nga ay keet da ko gem moy suñu contrat bana suñu contrat bi loolu lañuy kañu ni dalal bild dafa doy war mais serif ñu lay nuyu di la xara tay geet def transfert mais déplacer xar indi ko fi ci xinaan fi nga xamne fi la lepp doré mom nga xamne moko xinaan famille la vraiment mais amna lo xam aussi mbay balay dafa jara taxu sen geet xala la di def transfert tay wa bu def déplacer wu ñew sa fa nga nit ñi yow am jam ak nit ñi nit ñi ñam jam ak nit ñi ñewul tay nga déré ku ñewul tay nga déré parce que ku ñewul da nga do may jam parce que mais wayu ñepp la wayu ñepp la man fuma tukki problème la dé pour ma gën ni ni tukki ni mu fitu muy taw non dama bouger mais dama né damay ñew parce que geet moy def transfert mais sinon ma balay moñ ak pawu man duma déplacer wu ci yenn yi mais nak jar nako parce que boy bi boy bu nice la mais tay yow ngay quelqu'un ci bour mëno ñak lu melni nga ban ci wax c'est pas possible chérif lo ci yok waaw danaka ngeen ci am wax na lepp mais di len nuyu yeen réseaux sociaux yi sama natango yi parce que ño bok liguey bi effectivement di len jaajeufal ci liguey bi donc mënu ñu len lim yeen ñep di nuyu ñi ñi dalal fi ci bergerie bi moy wa bergerie xinaan borom nek ko xamni ab talibé la dama koy wax sa suné dara fekkul beutam mais dafa wacce bopam di côtoyer jeune yi am écoute fekk fi tamit Omar Xinaan muy mbokk talib bëgg nit Omar so ko gisé su gisé ay nit da ngay gis ni muy bëggé donc lolu aussi c'est à saluer effectivement tay dañ fi tew téwayu téwayu frère geej suñu rak la suñu frère la tay ji ni dañuy joko ci lu bari xarbi ni man dama ci am walu bu reuy parce que fexena man mi xarbi baña genn mbour duma baye ma fen mu ngi ni dama ko don démarcher ci ay éleveur pour xarbi baña genn mbour lu may def lolu c'est très rare mais dama xam potentiel xarbi xarbi mamam jaar na sama kër tebuna eliman mi andi nako sama kër muy doomu ami ndaw bobu tebu ci sama maluf parce que dama xam capacité xam gaynde mal bi mako don top numéro 10 mi machallah donc mu nek jeune bo xamni aussi jeune bu gëm popam la comme li nga wax dafa gëm bopam te li mérite la ko sonu ci élevage la wax deug yalla té jinga élevage dama ko kay wax jinga so gëmé sa bop dañ ciy génn ci lepp nga gëm li nga yor xam nga li nek ci liguey bi am ouverture dafa am ouverture lu ko may li moy ouverture tay ji ni su côtoyé wu bergerie bu melni bergerie xinaat amana li du ko am donc élevage partage la donc ñuy ñaan rek mu barkel Omar An aussi nek suñu nit nek ko xamni wax deug yalla ñepp la sékkal jamm mak mom dañuy diiso ci lu bari xam nga tay ji ni mu dox ci ay djégo man kay togn sank mané ko kon luma lay gis ci foire bi yépp ngay tok boy bi ndeke yang kay karkaral boy bi nak ku deuguer bop la parce que man mi amna ñu ma ki won fayma prix ci xar bi mujul ant donc xar bi du xaru tiaxan so ci mu décrocher ko c'est tout à fait lo xamni man xamna ni Omar An doxna ci ay jégo parce que man mi jëm na ci mais nak yalla loolu la dogal
ñuy ñaan mu barkel amin te it xam nga fu mu jëm mu def fa liggey bu mucc ayib ma sha Allah mbam zan sa jaar ak ma jaar ak jogu jaala palmew jaalo palmew walmi walmi xam nga la suma kalam ko tourna wu ma jaar do yoy yoy abina transfert bu extraordinaire bi ci original ah nga xam do l'histoire de tra nonu la ñu defé momam do sa su nak ñew ci petit ko mo numéro 10 xama tere do waxe de bay ba da fa for retrovert la ñu tege mbok da lay wat nel Mani Mbaye Balay Serif Moj Jamone Élevage Groupe Élevage TV Machallah numéro 10 ngi nonou ciao samedi wala dimanche manam mom ak geej kasse dañuy waxtan ba des fois ki melaw ci canapé bi mom baye ni bepp ci bir ñu tok di waxtan ci so mais nak dañuy fiss be geej nak lo xaru do fa fek bir nak dañuy dalay doon ciment toy ben yon waw geej dafa mussa gëm final dafa mussa gëm di nga xamanteni mo am ak fan ak insha motax it mom mi ñukay wone tay ji mu bëgg élevage lool dañuy dem ci ki nga xamanteni moy umzo ñu partager ci sa frère ak sa poulain ben nga ñu bari dañuy dem ba nan ka sa poulain bi bu geej defé dara sa mom lañ koy claané nek sa poulain bi defati na dara ma sha Allah ko mat fokk nga ñaanal ñu dem ki nga xamni moko choisir pour def ka choix bu mu ci def yalla nako suñu borom tek loxo yalla nako juro ay dom ba dom yoy mom mi mu am dom yoy am ko ñu ngi leen di jaajeufal di leen jox seen wacc way di leen massawu cioro aussi ndax ñew fi jaxé won ak nawet té toyaay bi gëlon waye lepp rek élevage ko waral ñu ngi leen di balu ak yeen ñop wax ji lu ci juk suñu borom la way lu ci dëng suñu matadi la di leen di jéggelu boba ya ngeen jëf ma sha Allah tay ji gis na ferma xinaat liggéey bi tay ji ma sha Allah mu mucc ay tay ngeen dem ba tuddul yaaka partager ay champion ferma xinaat djublu way bi moy servir secteur bi tay ban mbekté ngay am champion bi nga xamanteni bayam fi la gitto fi la nek di fi liggéey liggéey mu jëf tay ngeen tuddul jeune mal bu extraordinaire partager ko ban message nga di liggéey lancer tay liggéey xinaat tout ko wa liggéey xinaat mom amna yaakaani day sokam commencer
Lima juga nak balik buat apa? Yang lebih def lagi kek di sama way. Yang lebih kau leh. Kau lebih kerja pada orang mana baik. Tapi jamu ringkori juga nak jadi elevaj. Mau ikhlas eh. Tinggi ikut jauh. Yang lebih def lagi. Dua lebih dua kau def. Dua kau def. Tapi semua yang buat ni. Dua mumbar ni. Yang lagi pasar. Mau ikut ikut jauh mungkin. Tapi dua mukul jauh. Dua ikhlas eh. Ak. Amna xam de jeuniteur bo xamanteni mom la ñepp di wër ko gis xamne amna jeuniteur te yalla ko yalla gina barkel te fu mu teñu lu fa nek yalla ko yalla barkel bu fi baye tamit yalla ko suñu borom gina barkel xari mom dekk ñu fenn xari mom sa yo xébul mbar dekk ñu fenn na ngay croiser to xaar li juddu yalla ko xam kul fenn ñu non kul fenn lool mo rool dekk fenn ñeppay croiser ñeppay joxe ngoñ ñeppay joxe ripass non la demé pourquoi pas kenn du ci tuddu le champion motax motax champion mom bu de lay juddu bu kenn xeb li nga yor Je suis un homme qui a été transféré pour Extraordinaire. Tay nak avis de transfert bu dawar nga xamantene joge na fi ci Khinan ma sha Allah wara jow nak dem ci Cité Apix amar an djel ci ko ma sha Allah mbokk yi yalla yalla barkel élevage ni la mbokk yi sa su nek ni ngi ñaan yalla barkel yalla def tawfiq ah mbokk yi dem na way joy na yalla yalla barkel élevage wa jaan l'histoire tiendra beaucoup.
Waaw mu ngi nonu les études et la fin de la santé et production mu ngi nonu dafa wara leer leer nous sans vous rappeler toutes les affaires mu ngi don c'est la pression atmosphérique la couche d'air qui entoure la terre la pression atmosphérique non bari bari la mam mam bari bari la ala geej la mathématique Trio, élevage, la doum, bien que ne y a qu'une adore, y a qu'une adore. Mais trio bignoué, la forta, chéri. Trio pour élevage, pour qu'on ait vraiment qu'il faut que le voir. Comme pour toi, le midi, du l'alcool, la voyaille, amène du l'idée. Wa ndam la ko soga am ni tay bi ni ngeen defal ko gâteau bi parce que tay suma la xabi am 6 mois xabi suma la juddou xadi 1 an billahi wala taala ngeen defal ko birthday xabi da am ñaay trondo da joge fele am trondo am zo ñewat fi am trondo am zo ben ñaar ñu jël liko 4 mu juddou 6 ñaw de 5 Omar An ak ko nga xamé moy Omar Fall machallah acca mu ngi nonu mo mi nga xam ci ko jël tamit Santar Fall Santar Fall muy mu son retroverso Philippe Fallable machallah dalla fatou len am zo kon gis nga ñaanal barkel mom am zo digé ba mur tay ji ñow fi ci citoyen bol pa rien à dire sen ma da ngay wacc élevage mbé balay benen passion la bo xamantene manam nit ci mënu ko expliquer parce que passion dafa nek mbir bu doy war tay nak nga xamantene mbokk yi amar mu ngi wacc nga xamantene élevage non la ma sha Allah yalla yalla barkel ah mu ngi nonu pa ousmane tay di omar ngo di wacc jugé fofu ci bergerie xinan numéro 10 di bayam nga gis que mu nek nonu ñew na fi ci apex ci pa ousmane élevage say su nek il faut mo am ay recrue ma sha Allah mais nga xamantene nak say su nek li lañu ñaan ma sha Allah nga xamantene il faut mouvement am ci élevage mouvement faut mo am tay di apex ñep genn na na tay di xol lan moy ñew fi mur lañ ko dama mais l'histoire est dite l'histoire est dite ñoo waral pa Ousmane jeune mal ba dite ma balay nonu pa Ousmane ci caisse ma sha Allah nga xam na benen ordinaire et de gis ko tay mo xam je nek dom ki nga xamantene moy numéro 10 Cherif lañ ko moy dox gata bi bala bu ga daane na gaay bi pousse ko da koy dox da koy dox waxon na len ko dama gaay ma dox na len waxon na len ko génn nañ di gis li nga xamanteni moy Omar Omzo nek jeune mal extraordinaire
motax xar bu doyar la may bala am tan ka bamou sa non seulement may bala di nga xamne numéro 10 ko jour numéro 10 ko jour 10 bobé da nga xamne do mu gaynde la da nga xamne tara yaaji boko waxe mami ndaw ba day ñewat ci digënté pesandor bo ne pesandor sa kel bo mu dem nga xamne vraiment c'est tout cheikh yirm la may bala ma sha Allah bu papi jey bi da ci feñ mom mi nga xamne ni moy numéro 10 ci ossature ci estetigam mais bu faté ni tay ji ci yassine bi mu ngi ci bir mursin junior bi mu ngi ci bir omzo rien na di zen mal bu am yakar passement mo do mo ngi nonu mbokk yi ma sha Allah dañ koy dalal yalla ko yalla barkel dañ koy dalal vraiment ci kaw ma sha Allah mu ñew ci jamma salam ma sha Allah mbokk yi ni lañ koy defé ak tribute bi tout est possible may bala dama ci am jappandal tam nit bu do defale ko le rek lu baara nga ko ma dello ma sha Allah wa parce que boy xol fi base famille fi nek yep kar ko so mo la jour dom sot abou bilal la Omar an ni moko andi tam ngi andi dama nek autour bi mu envoyer mu xol vidéo nak bëgg nako avant min mo andi la ma xarmi ma sha Allah mu yomba de ci la même chose biñ koy wax mo do so 30 minutes exact momit geej def ci jappandal mu yomba de xarbe tamit ibou taxi man même chose momit taw ben xar wax dama dem xol ko pour andi ko passman motax bi bi ñewte man len duma dem dama dan def lay def xala ko xat xamna ne ibou taxi man dafa yalla mu ngi ci def sutura dafa dem ci malima fall ndax bo ne cerveau moy bi newon ci messi sadiouf nek doom ramadan ma sha Allah xar bu doy war xamna jour na fa ay xar exceptionnel ma sha Allah mais benen bi ñun dañu setlu ne salum bi dal bu ko ci gene wa du question dama ci bëgg gennu mais dafa am base fond am dama ko liggéey lu yagg parce que boy xol ci sa du guitar la tambalé dugal na dom bi ñu gënné dugal dom nations unies bu ma gënné ma dugal ben sa du maestra liggé ci base fond bu dugal ma dogo am salon bi lo ci gis wa parce que yokate la gis parce que lool soko lu liggéey ko conjul lool da nga am base fond bu dugal bu am lss day mat day dëgg gaay prip di de la ko tuddé légui nak lool so passé am légui li ci moy salum nga ci tégg rek pour yokk sa dëgg bi wotu mais dang ko ñam mu neex lo tax bëggu ba non li gaay wax salum bi dafa gaaw ma sha Allah mais tay feuille de route bergerie ma sha Allah tay noko noko tégué perspective yi tay daga téla anticiper téla dugal ki xamantene moy Omar ma sha Allah tay lecture bobu nga ci am wa lecture moy la mu waxon léegi rek xam nga liggéey nañ base point bu baax bu paré andi ibou taxman bu consolider ko
légui dañu bëgg ibou taxman fepp fu mu jaar ak saway ñu yob waaw té amna ci yaakaar trop bu ñeeng ba ci kanam ben jox résultat inshallah machallah amar tay machallah nga xamantene def nañ ci ay wax yu am solo ci feuille de route bi tay mu anticiper ki nga xamantene moy Omar tay lo ci doli ci liggey bi nga xamantene yeen ngoy sentu ci kanam bon lima ci doli mom avant tout moy damay sante yalla baax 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 sante sama ñaari waju sante serigne sari mbake sante ko mom ci bopam parce que confiance bam lu dafa nek legui confiance fa nek legui lo xamna ni manam beuretu ci rew mi fa commencé perdre ñaar man ñaar yo la gëna wax confiance et reconnaissance té sama père dafa am reconnaissance dafa am confiance donc voilà fi xay fi jaar dañoo barkel machallah dañoo barkel mo tax tay manam dafa nekkone buzz bo xam parce que xamna ne élevage bi mang si waji joge tay dama ko bëggone defal lo xamna ni tay ji ni manam tay ji ni lay riré te ci mom la roré riré joge dem fen xala nek rek wa nga jox élevage mom liggéey ban naw de comprend nga donc mo tax tay dama bëggone tay ji ni parce que mal bu nek jaar na fi worna yalla mal yi mu jifi jaar te defalu ñen li ñoo gëna cher mal bi barki cheikh khadim mais dafa wona tay dafa wona nek lo xamne xam la mal bi cher dafa and ak yene deug la barki serigne touba dafa and ak yene waxtan matul 30 minutes matul ko dama ko ne sama nit la xey wutal sama père la xey wutal nak boy bu bëgg bla nga waxtanal la waw do bay bop boy bi waw waw bëgg ay bar bëgg bar la mais manam dafa manam li ñu naan wërsekk su nekké ci nit far fo dang koy jot deug la dama ko wax ñaari bat la ko wax kima koy wutal sama papa la kima koy wutal fuma tollu ci élevage tay ji ni yalla ak mom mo ñëk duggal Dakar machallah munama d'accord na defal la prix bi ma wax ci xarmi machallah tay bañu wax tax ñek ci fi mo la nga koy seen ni sande sa xol dafa set trop mais geej man lima jaaxal moy yow meso melni ñewal yow nopi gi meso nopi tay bari wala lan mu won affaire dala bet wala dala def la romb dal waaw pa ousmane ma lay xiar di nuyu ñu ma fekk ñep ba la ni bari nañ da xama om jom da di dafa nek xar bo xamni dama ko mësa bëgg waaw depuis mu juddu parce que man dafa am lu mu gëm man xar su juddo am melokan rek dama day melni nit la nekkal te leena dama am ci mom affection bobu boy affection bi mané bay lo waxi affection bi taxuna bu jakk ba ngi wa d'accord parce que yene bobu kay wala ci yene bobu lañ ci amone moy tay ji joxe ko mu dem ci benen berger ba nga xamni tay ji bu fekke ay xaar dina gëna mëna liggé dina leen mëna améliorer bu baax inshallah té am nañ ci yaakaar gis nga mbay balay tay say su nek éleveur non lañu def diko jaajeufal ndax dafa yagg sonu ci élevage inshallah motax mbir bo ci sonu bëgg ko yalla day taxaw ci sey mbir motax xang bi na ca de bu fa jog de machallah tay ji damay gis ba Ousmane mbekté ak contenté bi ma am gis nga tay dekk ndomi wa tuan pali éleveur yi ñew nañ fi na gis na fi ñay ñom du taxman ay ñom bureau ay ñom cheikh cissé tay lan moy sen secret yeen wa tuan pal apexi ak sa dekk ndoy ak sa xaritu éleveur yi na fi wa ñom de xamna bo ñewé ci dekk fekk ñu bax rek yow di ngay ma def ñu bax comme man te dama ñew fekk fi man ñoo fa la nekkon fa la yagg ma ñu ñëw mëna so 2 ans ma ñëw fekk li ñu élevé ma ñu ubbeeku yaatal ma won ma seen kanam vraiment man tamit non rek la mëna def waaw lepp lu ñuy def daal ñokoy yëgëndo dañ koy waxtane waaw fuñu toll ku nekk da ngay xam sa morom fuñu toll sa élevage am luñ nara def dañ koy wax bu wéré jël xaar bi tek ko ci gi sax day fekk ñu waxtane ko paré ah yeen wa apex fi non lañuy def machallah donc lool nekk lu rafet vraiment ñun ñëpp ma ngi jëjëfël cheikh cissé ahmed diop lay troué ci bu taximan ñun ñëpp vraiment association dafa melni taxaw na fi ci apex wala dess wa ñu ci mais amu teugul mais ñu ci wa ñu ci mais tay mais balay fi nekk de pas non ay capo est ce que duñ def bureau sept quartier bi sax non di len ci def bureau mo mën nako jité ko mën nako jité machallah serigne mbodj tay mbir ma ngi nonu kaddu mbok yi assalamu alaykum ma ngi nuyu ñep di xaar di bëgg di am mbekté nak contact ma parce que man transfert bi xawon na jaxaso tuti parce que xaar bi dafa am xaar par exemple général bi dafa am yaakar bu nek ci mais fama doon dem dama fekk ségul motax sama wax mënu won sori
mais bama ñëwé fi bama duggé bëlëg yéne wax rek mané pa Ousmane xana xolo waaji teñ yi mu bolé xar bi problème moy man dama fi dogo ñëw mais sama xel dafa dal parce ñoo wax fofu xassan dal la fa solo xam nga dafa am lam dafa am solo moy xar jaalañ ko ba tayé mu dem ci gëtt dara du fexé ba sama fay fekk la xar am na ay maceration ci chaîne am melokan ci bind mais lamu fekk rek la am yoyo fo fekk fo melu 97 non 98 lako yobone 100 lako yobou ci fekke fumu lepp yoy lu ëpp la fa yobou dama am yaakaar nak sama xel dafa dal parce que ma fekk fi ay xar yo xamne teñi ay loss dajje ko alhamdullilah yaram yu bari yu sakane ba pare taw e bu tacc man mo fi jaar waaw mais ki mais ba mu ñëkke wax la mu ñëkke duggal la ko jox ci parce que wax ak jëf day and dama lay mbokk yi bayal ko xel ba jëre di seen noaro do mu abou bilal ma fi dogo dugg mais lima fi gis ay vidéo woné wuko xar bi ñoo ni fi mu wara ñew pes fakay ay teug ay fumé pass fumé bu tok sante yalla alhamdullilah ki nay mo bi nak murdeul lu ne geej ta comme waxale bi aussi am na omar wax ci waxale moy baratontu la wala fi lañ taxaw fe mudu sax 5 minutes yalla xamna lool non lo xamé rek xar bi barké da koy xëncu wala non xam nga rek ngir yalla bo nit bu la yéné da koy xam te ki daf ma yéné lolla rek man laaj bi may laaj la motax tay nga def innovation invité communicateur yep ñep and wax ci xar bi wala xam nga liggéey da fa muy tollu yow boko lay yor kessé man ngay koone ci li nga doon def mais da fa muy tollu say doom nek mak ñi nek ci ak yenen éleveur yi nga andal ñom ñor ma nañ défé ni comme limu la wax rek li def dañ koy déggo inshallah té man duma xëccio suma xolé xam li may def lolu bax duma ko bañ waaw biñ ne mom mo ne ma damay wo ci rew man nga amul problème man dama damay xass man nga amul problème Ahmed Diop kërëb bi ki dafa wol lay saw man nako wol lay saw mu ñom waaw té xam na la ñëri rek mo ci nek waay yow war nga mu le jëlé waxuma la xar bi xari nek sa gëtt xam nga aussi pausement ki dama koy mbalé nak ci benn bir xari li tax mu feñ période bi waru won nek deux communicateurs yi man j'ai deux femmes man j'ai deux femmes j'ai des enfants amna dom bo xam ma gëdd dama ko waxu rek li la communication bi ñi def bu dul taxan ci amna fo yegg ci liggey fi lay koy fuss la koy wané ba ma ñëwé gis sa femelle yi sa grande femelle yi gis teng yi dama la ki lam mo ta ay xara wané ko bobu legi jeune mal bi duguna na communicate mais dama bu xamal la lepp ci tok bu ci arrêté parce que liggey nit yegg na liggey nit fu liggey ba yegg fi day wané liggey ma do sun dal day do commencer boy xol foire set bi gennon nañ foire fila bu ñëk ba gennon nañ donc ça veut dire communication bi commencer won nañ ko yag mais peut-être ni mu amé envergure ni tay amé ko won nonu wa té dañu bëgg nak mu gëna jëm karam yalla bool nañu dañu fa tolérer gëna sax inshallah gëna liggéey bu gëna yaat inshallah pa Ousmane mu ngi doon xana maam bu féké dañ ci am cadeau wala ibu taxi man li jëm ci manam wa mbouri machallah ñu tej ko ibu café au lait chaud père dans la beurre ibou taxi man la ñu tuddé nan café mais ibou tay ma sha Allah dañ fi ñëw rek gis ibou taxi man ñu xamné coloré bu doy war dorna jeu digënté le doyen waaw grand bi assalam alaykum ma nuyu mbokk éleveur yépp di leen ziar leen jox seen wàcc waay di nuyu gaay yépp allez grand bu baax la mën na am lu yes élevage xar bi ma ko jox mu ibou taxi man ma nga ma ngi mbuur ñu bokk benn yaay ma jox papa du mbale ak ibou ñu bokk benn yaay doomu darma ko mo leen jur grand bi bimu koy jënd ku baax ku mel ni moom yëmu si élevage da imagine toi tay éleveur tay bala ngay jaay xar da ngay wax lu ne jeune mal bi déclare naa ko fu ne gaay bàyyi mu sedd te xar mën ko yombul boo moo mën de waaye mën ko yombul si production grand bi maa vaayoo ko sama benn xarit Babacar mooy liggéey sama kër moom booleeg moom ma liggéey sama kër ba toll ci finition ma naa ne ibu taxi man mi moo taal sama kër grand bi day jaay lampe wàllu électricien lay jaay Dakar lépp lu jëm si kër gi contact prise original la ma jox ma moon sama kër jël xaalis bëri jox ma xar man na lu ne te xar bi gisu ko de xar bi tegu ko bët benn yoon yaay ji papa ji ak communication mu jeex maasàllaa ñu dégg aussi même ma wala ñu loolu
dara umpulen ci ki tamit aussi di suñu grand di boro mu recruter jeune mal bo nga xamanteni tamit aussi jeune mal bu doy war la nek sepp ci Napoléon parce que doomu Napoléon moko jur muy Abdul Kharis mo jur malam isam la man mi tamit aussi non la yoré Bousra mais Bousra nek sen xar nek xar élever zaway say lox mom ci sos aussi en même temps midin muy doomu Abdul Kharis bi Bukhari nek doomu Bukhari nek doomu Bukhari muy midin nek sepp ci Napoléon en même temps tamit aussi Cheikh legui la fi jugé isam la suñu ben grand bu nek fi ni ñu gën ko xam ci Pape Cheikh mom tamit mu nek fi wax deug fa yalla apex wax deug fa yalla su dé mal joyetuñ ko parce que gis nañ ci bu taxi man tay ñu demat ba mbour recruter watal ñu omso mu nek xar bo xamanteni tay ji ni man na yok suñu cham ñun wa apex isam la mais man duma ni wa apex sax dama wax wa tiwan pel gep parce que tay dañu ñew ci ben dekk mom manam tiwan pel ñu samp fi ben quartier bu ñuy wax apex apex bi nak tiwan pel gi moko coiffé kon nak damay wax ni xari xaru tiwan pel gi yépp la waaw ginnaw bi mu nekké wax deug fa yalla ay xaru apex xaru tiwan pel gi yépp la waaw ma sha Allah may bala ñu ngi leen di jaajeuf lu baax baax Ahmed Borom Poutine mom bu cheikh waxé rek wax na mais tay ji dañuy jox grand bi sa dernier mot lan ngay tagoto ak lan ngay tagoo ak mbokki éleveur yi ma sha Allah waaw di sante di gërëm dal di sante di gërëm ñepp képp éleveur waaw surtout nak sama dëkk ndoy vraiment dama leen di sante leen gërëm leen baax wax baax baax parce que dëkk xar yombut dëgg la parce que dëgg bu xaré nekk di tél di yuux yaax séri nelaw dëgg la té loolu bay ak yu mu leen di yéral ma leen di ñaan ñu baal ma ak baax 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 ma sha Allah waaw di sante ñëpp di gërëm vraiment content nañ ci geej content Omarane surtout momit content nañ trop ci mom ak Omar Fall male vraiment content nañ ci wa mbour dal globalement ma sha Allah ak éleveur yëpp di ñaan yalla li mu yag di am ci élevage li gën di dajé di waxtaan di ñaan élevage bu gëna yok éleveur gëna bolo te ñaan yalla barké lepp amin wa lool dal lañ ñaan leen sante yeen tamit vraiment ma sha Allah berger yi tay di signé fi ci Touane Peul Apex yi ñu am bekté content bu baaxa baax andi fi ndanaat mi nga xamanteni moy Omzo surtout ndanaani man mom mi nga xamanteni moy Omzo am petit guerre bu extraordinaire di leen jaajeufal bu baaxa baax ba benen yoon inshallah Batterie au bignouet, la fatale, la fatale, la fatale.